way góor saane ñang de woote na ku wuy ji am ca nga neel ya Cheikh Faty ñang sunu maam mooy xalifa maam góor saane ñang de woote na ku wuy ji am ca nga neel way Maodo woonu góor saane guddi gu yoon mbokki jullit yi mbokku taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ci kilifteefu Serigne Babacar Sy Mansour xalif général Tidiane Serigne Cheikh Faty Niang xalif bu maam Góor Sané Niang El Hadji Ousmane Niang ibnu Ousmane coordinateur bu Gàmmu Nget ak mboolem njabootu maam Góor Sané ñooy woo mboolem jullit yi ci bisu Gàmmu Nget kañ lay doon samedi fukki fan ak benn ci mois de mars 2023 ci place publique ba nekk ca Nget Jolof Serigne bi nee na bis boobu bu ñu xëyee li ñuy jëkk a def mooy jàng alxuraanu karim waxu yàlla suñu borom subhaanahu lim bu takku ñaanal réew mi ñaanal itam way dawle cérémonie bi 17h lay doon ndegam soob na yàlla ci guddi gi daayira bu mag bi sanaa rasul ñoo fay daje di wax kan mooy yàlla suñu borom subhaanahu tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne woote bi woote kër maam Góor Sané la di gàmm te wax naa ku gàmm rek ku wax gàmm rek tudd li nga xam ne moom mooy daayira rawatina daayira kër maam Góor Sané nga xam ne wax naa fédération la. ci àdduna bi ci réew mi yëpp ñu yor kaddu daayira bi nag di soññewaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daayira bi yëpp fu waay nekk seetaan ko nga préparé li nga xam ne moom mooy gàmm gi waaye daal taalibe yi mbokk yi jullit yi rawatina daayira bi kenn ku ci nekk na ko def comme yëfam parce que ñaari at defuñ ko ren ñu war koo def le 11 mars ñu ngi ciy woo réew mi yëpp. di ci woo monsieur Samba Ndiobène Ka ministre du développement communautaire di maire Daara. di ci woo monsieur Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'agriculture di ci woo monsieur Ali Saleh Diop di ministre de l'élevage di ci woo madame Aniya Mbeng députée à l'Assemblée nationale di ci woo madame Ndeye Fatou Guissé di députée à l'Assemblée nationale di ci woo monsieur Yoro Sow di député à l'Assemblée nationale di ci woo monsieur Moussa Ndiaye di maire Thiamène Pass bi ëmb Taïba Niangène di ci woo Cheikh Niang di maire Afé Jolof di ci woo bépp maire boo xamee ne yaa ngi yeewoo ci département bu Linguère di ci woo bépp jullit bépp soppe bépp xarit bépp mbokk ci suñu guddi googu ñuy tëggee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñun nag ñu yëkkat suñu kàddu doore ko sunu président di kan alhaaji Modou Kouta ñu ca Jawre ñu gën koo xam muy njiital daahira soppe alhaaji Ousmane yëpp woote bi nag wër na àdduna ñi ci réew meek ñi ci bitim réew fépp fu ab jullit ne soo déggee woote bi xam ne waa kër alhaaji Ousmane ibnu maam Góor Sané Niang ñooy woote Gàmmu Ngeet le 11 mars 2023 incha allahu rabbi ci ndigalu Serigne Cheikh Faty Niang xalifa maam Góor Sané Niang waaye ci teewaayu alhaji Ousmane Niang njabootu Serigne Ousmane Niang waaye ci teewaayu itam alhaji Biram Li délégué de quartier bu Parcelles Assainies unité 24 ñu ngi leen di yégal Gàmmu Ngeet gàmmu gi nga xamee ni Cheikh alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu moo ci joxe woon ndigal jox ko suñu maam Góor Sané Niang 1902 boobu ba léegi ñi ngi koy doxal ñi ngi ci woo président de la république alhaji Macky Sall waaye di ci woo itam soxna Marème Faye di ci woo premier ministre Amadou Ba di ci woo ministre de l'intérieur Philippe Antoine Diome waaye di ci woo itam maire bu Parcelles Assainies Aboubacar Jamil Sané di ci woo Omar Gueye PDC waaye di ci woo Bolel Gueye PDC di ci woo délégué de quartier bu Parcelles Assainies alhaji Biram Li di ci woo itam Moussa Sy ex maire bu Parcelles Assainies di koy yëgal itam Boubou Sow PDC Ecotel di ko yëgal Idi Thiam président INACO di ci woo mboolem këru diine yi rawatina nag waa kër alhaaji Abdou Faty Niang ca Taïba di ci tudd alhaaji Moustapha Niang ak alhaaji Mansour Niang di ci woo association islamique yëpp rawatina Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal ci njiital Ahmed Dame Ndiaye di ci woo Massissé Cissé bu alhaaji Ousmane Niang marché Carmel di ci woo tam Aldom Li
président daayira sopp Serigne Ousmane Niang di ci woo mboolem jullit yi. mbokku Sénégal mbokku jullit yi ñu ngi leen di woo ci xew-xew bu rëy bi ñuy def Ngeet kër sunu maam Alaaji Góor Saane Niang doomam Alaaji Ousmane Niang ñu ngi leen ciy woo ñun jigéen ñi nag dama bëgg ñu takku ba dëgër gàmmu gi kenn mësuñu cee man kon buñ ñu ci man ren dañ ko daan gàmmu ñaari at a ngi nii gàmmuwuñ ko dañoo bëgg nag ren na wuuteeg gàmmu yi fi jàlloon yëpp ci kàttanu yàlla may waxe ci turu Adja Aram Gueye ak Adja Khoudia Ndiaye ak Adja Fat Ndiaye ñi ngi leen di woo jigéen ñi gis leen ci seen bopp. gàmmuk Ngeet jàpp nañu ko ci mois de mars le 11 ñi di ko yëgal nag seeni kilifa Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ndax ci ndigalam la jotaay bi amee di ko yëgal mboolem ay rakkam rawatina Serigne Alxaaji Malick Sy Maodo bu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh rawatina itam ay rakkam Serigne Babacar Sy Abdou ñi gën ko xam ci njool Fuuta ak mboolem xadara maam Seexul Xaaji Malick yëpp ak tamit xadara Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di yëgal gàmm googu Serigne Muntaxa Mouhamadul Basir Mbakke ak mboolem njabootu maam Seexul Xadim yëpp di ko yëgal itam suñu maam Cerno Mouhamadul Basir Taal xalifa maam Seexul Xaaji Omarul Fuuti radiyallahu anhu Cerno Madani Taal Serigne Abdourahman Niang mi nga xam ne mooy xalifa maam Njoogu Mati Niang nga xam ne gàmmu ren gi sax ñi ngi ko dippee suñu maam alxaaji Njoogu Mati moomu tabaarakallahu ca leeram ya Cheikh Mahi Niass mi nga xam ne mooy xalifa Madina Baye Ahmed Tidiane Niass Umayma bu Lewna Cheikh al Bekaay bu Njaasaan Cheikh Mouhamadul Mokhtar Laay bu Laayeen Serigne Hassan Seck ca Canaba tabaarakallahu ak mbooleem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi waaye Serigne Cheikh Faty Niang mi nga xam ne mooy xalif ba yal na yàlla gën ko dëgëral nee na mi ngi yëgal gàmmu gi nag bokki Jolofam yi mu di jaare ci rakkam ju baax ja maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ne mooy xalifa ba maam Basir Sy ak i rakkam suñu maam Alxaaji Omar Sy suñu maam Aliyun Sy ak mboolem njabootu maam Basir maam Alxaaji Maburi Dia maam Alxaaji Maburi Dia mi nga xam ne mooy xalifa suñu maam Alxaaji Daawuda di jaare itam mboolem njaboot ga nga xam ne suñu papa Aliyun Dia tabaarakallahu ak suñu papa Habib Dia ak njaboot ga yëpp dem ba Mbuula di ko yëgal Serigne Mansour Mbeng waaye itam di ko yëgal waa Daaru Salaam rawatina xalif ba di Serif Duum ak xaritam Serif Seybaani Haydara ak itam tabaarakallahu Serif Adrame di ko yëgal xaritam soppeem léppam Serigne Alxaaji Ousmane Niang muy kan Serif Islim Haydara nekku tabaarakallahu ku doon yonent bi ci lépp ci wàllu Jolof di ko yëgal itam maam Ahmadou Absa Ndiaye ci Njama waaye di ko yëgal maam Alxaaji Njaga Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifam Ndoxoobe di ko yëgal itam Serigne Alxaaji Muudu Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mbooleem imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Jolof ak ñim ko bokkal ñëpp waaye Serigne bi ne mi ngi koy yëgal itam suñu maam Alxaaji Baaba Jum tabaarakallahu di ko yëgal nag ñi moom gàmmu gi itam jamono bu ne am ci cër bu rëy muy waa Ngise yéen te seen xalif ba di Alxaaji Babacar Gise ñi gën ko xam ci Bakar Gise mu bokk koog suñu wayjur maam Makura tabaarakallahu ak tonton Alxaaji Gise ñoom ak njaboot ga yëpp di ko yëgal nag mbooleem ñi dëkkee Jolof ñëpp bàyyiwunu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw imaam yeeg sëriñ saak taalibe yaag ustaas yaag élèves yaag ñëpp ñu ngi leen koy yëgal waaye di wax ne nag kenn ku ne xam na ne gàmmu gi ajjuma ja dañuy dem kër Alxaaji Baay Biraan lii foofa la ñuy gàmmoo ak waa Sana u Rasul bu ñu fa jógee nag ca samedi ja tabaarakallahu ñu doog a ñëw Ngeet amalee ko fa waaye ajjuma ja itam nañu xam ne ci ngoon xadaratul jumaa la ñuy amal ba noppi waaye sëriñ bi nee na nag mi ngi yëgal gàmm googule ki nga xam ne kenn la ca kër ga muy Alxaaji Baay Biraan lii di kenn ci daayira yi mook Alxaaji Aldoom li ak mboolem ñenu ko bokkal ñëpp waaye itam di ko yëgal nag mbooleem jigéen ñëpp bàyyiwuñu kenn yi nekk Jolof ak li ko wër di ko yëgal itam nag
suñu bàjjan soxna Maguette Diop ak mboolem jigéen ña nekk ca Ndakaaru yëpp ñu ngi leen di yëgal gàmmu Ngeet. nee na mi ngi koy yëgal waa Mbuula seen xalifa ba ka fa nekk di Seex Alxaaji Omar Mbeng waaye itam ne mi ngi fàttali bokki Jolof ak bokki jullit ya fay rot si yëpp ne gàmmu gi ca samedi ja am na ay docteur yu war a bàyyi ko Dakar ak feneen fu dul Dakar ci gox yi Sénégal yi sax ñëw fa ngir bëgg a defal njaboot ya fay ñëw consultation gratuite ñi ñaan nag mboolem ku fa ñëw ñi laal la yal na yàlla defal la wér waaye ñi xam ne itam ajjuma ja am na julli gu ñuy julli ji juma ca Tayba bu maam alxaaji Ousmane Niang nga xam ne daaira yëpp dañuy daje ca kër Serigne alxaaji Ousmane Niang ñi def benn délégation dem jullee ji Tayba bu ñu julli jee Tayba nag ba ñëw ci la ñuy añ suñu paree daal di def xadaratul juma su xadara bi paree ñi dem kër alxaaji Baye Birane li amal fa gàmmu ga suñu fa jógee ñëw noppalu suñu xëyee samedi ji di gàmmu yi bu ñu xëyee def kaamil ñaanal réew mi ñaanal ñi jiitu suñu ca noppee doog a commencé ziyaar yi suñu demee ba waxtu faaleen yi jot wala ngayeen yi ñi jëfandiku suñu ci jógee préparé dem cérémonie officielle ba suñu jógee ca cérémonie ba dellu si ci kër yi nag daal di jëfandikuwaat suñu ca noppee préparé nag guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy ki ko moom bis bi di bisam bu ko defee jàngkat ya fa nekk ak firikat ya fa nekk yëpp ci teewaayu ki nga xamante ne bi mooy groupe Sana'u Rasul bokk koog alxaaji Aliyun Mbaay mooy ka nga xam ne mooy firi jàng ya waa Sana'u Rasulu ñoom ñooy ñi koy way waaye bu ñu demee ca saal ba ca kër Serigne alxaaji Ousmane Niang ka fay taxawu di firi tànt ba ca biir saal ba mooy alxaaji suñu woyjur Baay Mangaan tabarakallahu bu Cees ngeen baal ñu xaq wasalaamualeykum wa rahmatullah